gis nga bu ñu waxantee dëgg rek au Sénégal jeunes yu bëri lu tax mënuñu réussir seen parents yi moo tax. Je pense que c'est la deuxième fois may def vidéo di wax si lii parce que première fois moo ko defee beaucoup de personnes comprendre ñu woon. La plupart dañoo jàppoon que ni dama nekkoon de dénigrer parents yi wala sax di wax jeunes yi bu leen di jàppale seeni parents. Mais c'était loin de là dama bëggoon juste souligner benn affaire bi nga xamante ni moo freiné jeunes yu bëri c'est-à-dire moo tax mënuñu réussir. Parce que boo ñëwee dans la société sénégalaise dañoo am benn idéologie bi nga xamante ni pour man dafa erroné parce que dañoo jàpp que ni doom yi ñoo war a liggéey pour jàppale seeni waajur alors que pour man c'est le contraire qui devait se faire. C'est-à-dire parents yi si boppam ñoo waroon liggéey de telle sorte que seen doom mën a nekk ci conditions yu favorable pour seen réussite. Te Sénégal nag li fi am mooy da ngay gis parent bi nga xamante ni nekkul ci condition yu normal ba pare jur doom yaakaar ci moom pour mu génnee ko situation yi nga xamante ni moo nekk. Te loolu nag je peux dire que mooy fay ne jeunes yëpp parce que imagine nga jël un jeune bi nga xamante ni il a 23 ans wala 25 ans commencé liggéey di jóg ko daanu parce que Sénégal quoi qu'on puisse dire jeunes yi nga xamante ni dañuy gagné xaalis réellement bëriwuñ la plupart d'entre